Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وهب يا رزاق يا ملكي توهب لي وارزقني كل انا عليك ازلي عادلا بالبشر محمد حتى اقيم لدين الله اكرم يسر دعائي توبا واحمني وقني عبد الوراه وتدب لي مسكنا لك السماء والاراضي والهواء بها مشارك لي مشبنا اجب بسم الله حسن لي محمد توتك بكاف الله سبحان الله ابو زيد مسلم وسام محمد سيدنا ورحمه الله امين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anam doxatim wa ta wax ñu leen di siyaare ñu leen di siyaare bu baax a baax di waxtaane loo xam ne ab phénomène la bu mel ne lu bëgg yaatu mooy di jàng lu ñuy tuddee xasida jërëjëf Sëriñ Tuubaa ba sax mel ne sax mool nañ ko def ko ab jukki bu mag di ko jàng noonu xam naa loola am na ko ma ci laaj ne ma loolu de xanaa ayut ma ne ko waaw bu dee de da nga jàkkaarloog nit di ko wax mu def wala da nga ne ko jërëjëf loolu ayut waaw ko suñu borom jërëjëf di ko wax wala alhamdulilah ji ñuy wax suñu borom moom kenn da koo mënta jëriñ moo tax alhamdulilah ji mu yelloo moom ndax te moom dafa teew moom suñu borom teewaayam nga du faddu mukk moom ku dul moom nag sob teewaay du nekk lu sax te ku dul moom ab jaam nga da nga soxla woo yokk boo gisee ne mën nga koo jëriñ dara da nga koy jëriñ jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji xadasallahu asaarax wala radiyallahu anhu loolu moom am na njëriñ da koy yokk yàlla nag kenn mënu ko ñaanal moom moo tax ñu ngem ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kenn du ko wax jërëjëf donte ne moo ñu andil mucc gi moo ñu andil leer gi moo ñu andil islam moo ñu andil lépp caxe gi mooy leer gi waaye la nga koy sante mooy sallallahu alayhi wa sallam. Am na ku daa wax jërëjëf Sëriñ Bamba daa ko géewe jamono si abdulaat ñooñu moo ko woone ne ko Sëriñ Tuubaa boo koy sant da nga koy liggéeyal man fekke naa si mooy boy Cissé ku bi dexuma daal bind yooyu mu daal binduloo dong ko bi ba noppi bind ca jërëjëf Sëriñ Tuubaa ca mujj ga sëñ moo war a ne ko sa Sëriñ Tuubaa boo koy sant kenn du ko sant nii boo koy sant da nga koy liggéeyal waaw liggéey yi dem joxe ko toppatoo say waajur toppatoo say mbokk toppatoo sa sëriñ toppatoo sa moromu jur ñi loola moo sant Sëriñ Tuubaa fexe ba sa jëmm ji ku ko gis xamem ko bu laajee ñu ne ko murid la mu xamem Sëriñ Tuubaa loolu sëñ bi waxoon na mag ñëw wax ju siiw ji ne képp koo xam ne daa am ku la gis te agsi ci man bis penc danañ ko lay wala subli taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.